ma tàmbaleeti te wax la feeti te xam le feeti njëriñu màggal ma tàmbaleeti te wax la feeti te xam le feeti njëriñu màggal ku jóg di màggal lii yàlla màggal dees na la màggal danañ la jiital. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di ziar ñëpp di nuyu daal amu naa wasaare ñëpp waaw di nuyu bu baax a baax moom ci jëmm ji xew na lool ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp rek di jiital si ziar bi suñu Fall mi nga xam ne moo na ci bopp bi di ziar ñi fi nekk ñëpp rek ñëpp ñi nga xam ne comme maanaam di ziar ñi nga xam ne ñoo lañ àndal si liggéey bi waaw tey nag ñu ñëw di waxtaan lu jëm si màggal gi ak li ci aju ànd seeg sëñ Saliou Fall mii nii xam ne moom lañu àndal si waxtaan moom moo koy amal incha allah moom naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek sëñ Saliou bu defee ñu daal tàmbali liggéey bi incha allah. ok barke borom Tuubaa. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin xaatimin nabiyin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin wa ala xayri xadimihi cheikh alxadimi sil abdil matin rajaayin abidina huna wa huddan lil alamin wa ala xudwatina mawlana fi tariqati maam cheikh ibrahima fall lamp bay muridin subhana man li yatajalla fi safar sannata jay sa seen waqibutu saa safar xaraj yowma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fi sahri safar fataxta baaba sukkuri fi sahri safar tayab na nafsi duna durin aw safar fi sahri safar la ànd ak ahlul badar ahmadoo gore ahmadoo sagal safar sëriñ bi màggal gi mu wax bu dikkatee na ñëpp fëx wuy jib xalifaam di ko jox moo doon ahmadul mbakki yu murit ci màggal sëriñam day ami lépp yi ngërëmam ba mu mujj jekki fa këram tey sant ahmadul mbakki yu barke xasida yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi siyaare mbokki taalibe yi mbokki waa àddina mbokki biir réew mi ak bitim réew ñu ni seetaan ci télé bi kenn ku ci nekk noo ngi la jox sa wàccuwaay di ñaan si Mahamadul Muntaqa di ko ñaanal borom Tuubaa yàggal ko loolu te wéral ko ba naalim naa la sëriñ bi lépp mu defee ko nam ko bëggee di ko ñaan sa yam di xaddi ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi ak mboolem taalibe sëñ Tuubaa yi di delloom nuyoo sëñ Seexuna di bég lool ci jotaay bu taaru bi ñu fas yéene waxtaane lu jëm ci bisub sëñ Tuubaa bi muy màggal gi kon noo ngi lay delloom nuyoo ko siyaara tey wàcce kàddu gi ndéem soob na sëriñ bi. waaw ñu ngi lay jaajëf bu baax sëñ Saliou ci nuyoo bu am solo bi nga xam naa ko bu ko defee dañuy daal dugg rek ci kii bi ci nga xam ne mooy liggéey bi maanaam sëriñ Tuubaa ak màggal gi waaw sëriñ Tuubaa ak màggal gi ak ndax lu jiitu moom mu fi jógee maanaam daan na ko màggal wala déet waaw sëriñ bi daal ak màggal gi maanaam naka la màggal gi tàmbalee daal. barkalla sëñ Seexuna ma ngi sant bu baax ci laaj bu am solo boobu muy diggante sëriñ bi ak màggal gi loolu nag di laaj boo xam ne kenn ku ci nekk war na koo teewlu ndax ndigal ki koy jëf gi ngir mu taaru ngir mu rafet daa war ànd ak xam sun boroom sax bi mu bëggee nu jaamu ko dafa wax ne xam leen ma njëkk ngeen may jaamu taarifuni qabla an ta'buduni kenn mënta jaamu sunu boroom lu dul ne danga koo xam googu nag du xam yàlla waaye xam nañ koy jaamoo kon ndégg li nu Sëñ Tuubaa digal yàlla na ci murid bu ci nekk waaye rawatina mboolem jullit nga xam lan mooy ndigale ba noppi boo ko xamee rek boo koy jëf ji day taaru tey li ngay def danga koy xam kon laaj bu am solo la màggal gi nag sëriñ bi moo ko digle ci nekkam ca jaar yéemu waaye njëkk digle gi daa am lu ko sabab muy màggal daa am lu ko sabab ndax sëñ bi it toog rek daane nañ màggal waaye am na sabab màggal gi li ko sabab mooy tukki bi mu tukki moom Sëñ Tuubaa kenn ku nekk xam na ne sëriñ bi mu ñëwee jamono li ko fi indi mooy xettali mbindeef yi ak yëkkati lislaam ak wane yonent mi alayhi salaatu wasalaam moo tax moom nga dégg sëñ Musaa Ka di léeb naan nee doga nag dem gi walaf nasaraanu te kon day billaahi ñëpp dem niiraani mooy nit xarat ci yoma sabti moo indi la ma waxoon ne sama ba xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi kon loolu mooy màggal gi muy li sabab sama tukki bi am na ci
boo demee ca majmuatul kubra suñ taane na wa sababu xaybatiyal mubaraka anna allaha arada fil asali sunu boroom moo namm sama tukki barkeel bi ci azal muy tukki bi te mu jur màggal gi la tax ma namm ko nag mooy sunu boroom daa namm man borom Tuubaa ma ram li jamihi talaamisati ngir ma ram sama mbooleem taalibe yi loolu nag bi mu amee nag moo tax tubaab bi ànd ak man mu jar ragal tàbbal ko seeni xol wa adxala al xawfa minni ñu ragal ma man Sëñ Tuubaa te defu ma leen dara loolu nag moo indi wa fa'alu ma fa'alu mooy génn gi mu génn sama nañu xaj jën muy juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ak fukki fan ak juróom-ñett ginnaaw bi nga xam ne ñibbisi na nag moom Sëñ Tuubaa le 11 novembre 1902 xam ngeen ne 1903 1904 daa dem gànnaar defa ñeenti at ba 1907 mu ñëw ci yéen Jolof mu ne fa 1907 ba 1912 mu doog a ñëw njaareem nag ba mu fa nekkee nag ba 1918 ci la njëkk a tàmbali màggal gi moom sëriñ bi muy waa ci 1918 waaye nag dafa am tàmbali màggal gi ci jëmmam moom sëñ bi waaye bokkut ak fësalug màggal gi moo tax ñu baree bari dañuy juum foofu fësal gi mu ko fësal nag ba mu àgg ci mboolem murid yi bokkut ak bi mu ko tàmbalee moom ak ñu néew loolu xëy na bul question yi ñëwaatee danañ ci gën a yaatal ba sooy ko bàkki waaye màggal gi 1918 sëriñ bi tàmbil na ko wax ko ñu néew di ci def ay bernde di ca leen ay gàtt waaye taxul nag màggal gi yaatu lool moo tax wuute yi bari ci da ngay dégg kii ne at mii la kii ne at mii la waaye bu ñu xàmmee wut maanaam tàmbali gi ak maanaam fésal gi njumte day am foofu waaye nag fésal gi mooy 1921 la Sëñ Tuubaa fésal màggal gi loolu Sëñ Musaa Ka wax na ko nee na njaareem la njëkk a màggale daan ne ca talsasin la àggale daan ne fii renu Bàmba jombale ci yàlla Ahmadu Mbakki yu maanaam talsas mooy 1921 mooy xaama talsas at moomu ci la Sëñ Tuubaa nag fésale màggal gi nag muy maanaam mu tàmbale yaat nag ci murid yi loolu mooy ci gàttal sëriñ bi màggal gi moo ko santaane waaye moo ko nag def te moo ko njëkkee ba noppi def ko ba ni ñu ko noppee ki ci saayir sëñ Mourou Moussa Mbacke wéy la ko sëñ Fadilu ba ni mu wéyee nii loolu mooy gàttal gi ñëwaatee loolu mooy gàttal gi day mel ne kon sëñ bi moom maanaam moom ci boppam da ko tàmbale ci boppam lu jiitu muy yaatu ci murid yëpp ak ça loolu maanaam leer am na leeral maanaam boo ci def bu am solo mooy moom maanaam moom daan na ko def lu jiitu muy yaatu bay egg ci murid yëpp nga xam ne boo xoolee moom wax nga ci sabab bi te sabab bi boo xoolee moom nee na am na sababu zahir am na itam baatin foofu ti xam naa ne buñ ci mën a am ay leeral rek ci diggante ñaari sabab xëy na sabab baatin bi moom loolu moom luy kii la waaye boo ñu mënee leeral la ci maanaam li nga xam ne mooy sababu zahir bi ak loolu moo tax daal loolu moo indi yëf yi waaw loolu moo indi yëf yi daal moom sababu baatin bi moom mooy li mu waxoon ne yàlla dafa namm man borom Tuubaa ma am dara ju kenn mësta am yàlla moom it moo namm man borom Tuubaa ma ram mu xeetu yi alayhi salaam dafa bokk ci Sëñ Tuubaa li mu wax ci diggante xaadim ak xaddim muy liggéey alayhi salaam waaye da koy liggéey ci fànn yu bari ndax bu dee xeet wi xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiin ak kaafatan linnaas daa bokk ci ab liggéeyam na yonent bi salaam mooy xaatiman nabiyyiin kon keneen dootul ñëwaat di lijjanti gaañ sëriñ bi nag daa bokk ci mission ci liggéeyu gi nga xam mu dal ci tollu yonent bi ngir muccal xeetam wi loolu bokk na ci li tax mu dem ci tukki bi jaare ko nag ci maanaam tagg ko ak di ko bàkk di julli ci moom salaatu sitta matin sitta taati ba tamaati say noonu itam la waxee ne noonu lay yeesale sunna si ak yëkkatiwaat lislaam ba lislaam mel na meloon ni ko fi yéen saa bàyyi woon yooyu yëpp nag boo ko dajalee ak xeetli gi nar a xeetli mbindee fi loola boo ko dajalee mooy sababu baatin bi maanaam mooy lam jaayante ak yàlla dégg nga ne ko yan ban yenn xutbe ak ab daale te attan nañ ko moo ko raw gaañe dëngañ jëwee te teewtul balaaya surtout axawaamil am ci laaya yaa ngi dégg gis nga bam ne sax bur yàlla daal di sañ joxe yeneen ba yeneen ba daal di sañ gaa yi jël Bàmba dégg nga boobee nag la daal di génn nag moom sëriñ wax xarit ci yoma sabti rabian safar la njëkk a wax waaw doog indi saamina asar nga xam ne waaj na ci ñeenti fan yi waaye génnul waaye ko xam nit tasawuf yi dañuy xam ne ñoom liñ yéene ak liñ def ñoo bokk yam moo tax mu ne rabian safar waaye ca fukki ak juróom-ñett ci la génn ñibbi si waat moom Sëriñ Tuubaa ginnaaw loolu nag bi mu amee it sëriñ bi natt yi mu tegoo ngir nun dégg nga ni ma ko waxee ci gisaw sako ni ko si Musaa Ka waxe ak moom it ni ma ko nettalee Seydou Karim Touré bis lay toog di waxtaan ak moom ci tukkib géej gi ba yàgg mu dégg ak yëngu sëriñ bi nag Abdou mu ne ko Mbàkke mu ne ko génn la nga xool yëngu googu lum mu génn yem ci Cheikh Ibra Fall Babu Murid ak mbooloom
mu ñëwaat ne ko Mbàkke Cheikh Ibra Fall ak mbooloo mu ne ko nee ko na ñëw moom dong te bàyyi fa mbooloo ma Cheikh Ibra Fall ñëwee mu ne ko Ibra Fall mu ne Mbàkke mu ne ko da ngaa fekk mu doon bëgg waxtaan ak Abdou Karim ci la waral sama tukkib géej gi mu ne ko Mbàkke loolu day ñëpp ko war a xam mu ne ko du dara du teg di leen seen isaab àddina ak àllaaxira gis nga xam ne tukki bi li muy rëy rëy loolu moo ko waral muy Sëñ Tuubaa texeel nu àddina ak àllaaxira dégg nga ko la mu wax ci Majmuhatul Baraka li jëmee ci laay misati bi mu ñibbisi da koo confirmé dafa wax ne ijaaru juhi ilaa xawmi gis nga saharatana waaye wal tak fi naa yow ma jami xalqi kon loolu moo ko yóbboon bi muy ñibbisi la ko yóbboon loolu am na boo delloo ca ginnaaw law laa nafar wara ma bitu fi dunya daane laylatul waahid kon li ko indi àddina mooy xett li mu ndeefi loolu nag bi mu amee nag xam nga lañ xamoon ci nit yàlla yu njëkk yi mooy kii sant yàlla bisub bànneex bis bi amee mbégte ak la mu bëggoon lépp mu wóor ne téye na ko ca lay wat ak cant sëriñ bi nag foofu la wuteek ñoom moom bis bi nga xam ne ci lañ wax ne ci saayir ci la natt yi tàmbali ci la naqar yu tàmbali ci la tumuraanke yi tàmbali sëriñ bi nag bisub naqar boobu ak bisub tumuraanke boobu moom ci lay sant yàlla moom moo tax gis nga santul ñibbi si gi waaye moom dem gi lay sant gis nga bëggoon naa sax nga indi seen ndax ñu bëri ñoo jàpp ne maanaam ñibbi si gi ñoo jàpp ne ñibbi si maanaam après nattu yi ñu bëri ñoo jàpp ne moom moo tax mu woote cant gi te cant gi boo xoolee comme loolu nga wax moo ci am mooy maanaam nattu yi ci boppam la doon sant ci loolu la doon sant maanaam lu jiitu maanaam ci dem gi la doon sant moom santul ci ñëw gi sant ñëw gi waaw loolu foofu bëgg naa nga def ñëw gi mooy leer bu baax jërëjëf loolu it daa am solo ndax li mu wax lu wér la bari na ci ñoo xam ne fii nag boo leen laajoon màggal gi ana lan mooy sabab bi dañ naan la mooy ñibbi sëriñ bi xam nga loolu la ñëpp xam sax ndax loolu daa jekk ndax dafa jekk ci sëriñ bi mu ñëwee xéwal yëpp mat maam yàlla na ci nag moo tax ak cant waaye ndeke moom fi mu wuteeg ñëpp li mu wax ne man damaa sun borom damaa def ma wuteeg ñëpp ci jëf ci wax ci melo ci lépp lu Sëñ Tuubaa jëfee ma wuteeg ñëpp loolu da koy firndeel waaye sëriñ bi ñibbi si gi moom la Maam Cheikh Anta di màggal mooy màggal Daaru Salaam ci ginnaaw bi mu ñëwee ba ñu demee Sànnoosi ba weer wa jeex ak ñaari dëkk yam jaar ba ñu ñëwee Daaru Salaam wàcc googu la Maam Cheikh Anta di màggal sëriñ bi nag màggal gi mooy bis bi mu demee bis bi nga xamee ne ci la nattu yi tàmbali bis boobee nag sëriñ bi ne moom ci lay sant yàlla waaye nag di wax ne nan ñëw santale ko waaye loolu nag am na itam lu xóotu nga xam ngeen ne suñu borom bi mu digalee malaayikati ñu sujjóot aadama ba isxol naa leen malaayikati isjudu aadama fasajadu ila iblis abba wastakbara wa kaana mina kaafiriin bi iblis bañee da ko dàq ci yërmandeem iblis nag daal di am nag audace nag taxaw jàkkaarloo yàlla di waxanteeg moom dégg nga naan ko nangam day def nga ma ko waaye rek danaa fexe ba sa jaam ñi ëpp ci sa jaam yi duñ la sant waa lan moo tax iblis niwut ne duñ la jaamu wala boog duñ julli wala nangam waaye mu xool la ca gënal te féete ca kaw nga xam ne ku ko def rek mucc nga ci maanaam weddi mu ne duñ la sant ba mu waxee loolu nag Sëñ Tuubaa xamal iblis na ko na nga xam ne sa wax jóge da nga ko faara man danaa liggéeyal yàlla fexe ba jaam ñëpp di ko sant dégg nga moo tax gis nga bi mu wootee cant gi moom doomu yëmul ci moom waaye dana ñëw leen sant la ma yàlla ngir mu fenloo iblis ndax la iblis waxoon nag danaa fexe ba jaam ñi sant Sëñ Tuubaa ne ko déedéet loolu fi amee ndax ay yasa minillaahu inda jeewali iblisa isna day taxu bi yaawali moom bi Sëñ Tuubaa ñëwee rek ci la yalwaanam gépp këpp bu lu gënoon Sëñ Tuubaa nag la ma waxoon dana mën a ne waaye ci borom Tuubaa ci la yalwaanam këppee ndax ci la woote bi sant boo xam ne nit jinne ak malaayika yi mbooleem ku yëg lu baax baa nga am tomm leer baa nga yëg dara bis bi yaa ngi koy sant fa nga nekk baa nga sant ko ci dëkk bi kon loolu mooy li Sëñ Tuubaa doon liggéey ñu sallam fexe ba la iblis waxoon lu ko def mooy maanaam loolu mooy sax boobu màggal gi loolu nag yaatu na lool waaye buñ ko doon bëgg kii day joxtu ba waaye lii daanaka ak tënk la ci loo xam ne danañ ko mën a yóbbu la incha allah jërëjëf sëñ Saal maanaam leeral yi nga def am na solo te xëy na ñuy seetaan dinañ ci jëlee maanaam ràññee la mooy sabab bi la mooy sabab màggal ñu ngi lay jaajëf bu baax ci leeral googu noonu léegi ginnaaw sabab bi nga xam ne comme moom tàmbali woon na ko ba mbir mi dem ba yaatu ba yegg ci murid yëpp fi noonu nii comme sew boobu bi nga doon leeral ñu bëri ñoo jàpp ne ak màggal la maanaam comme ni ñu ko xamee màggal waaye sëñ bi ak cant la woote maanaam néew ne kaay leen sant ma doon ne kaay leen santale ma yàlla waaw foofu mu am sew bu tuut boo xam ne si man maanaam gisuma boo xoolee ñiy màggal ñëpp ñoom maanaam seen jëmm la ñu sant ñoom waaw man mosuma dégg fenn ku naan kaay leen santale ma yàlla man ci Sëñ Tuubaa rek ci Sëñ Tuubaa laa ko dégg waaw ci moom rek laa ko mos a dégg léegi tamit comme leer nga ñu sabab maanaam li nga xam ne mooy sabab bi day mel ne tamit ñàkkul ne sëñ bi maanaam dëxëj na ci ay maanaam ay njariñ mu mel ne ki koy def ak ki ko deful daa mel ne maanaam du ñu yem bëgg nañ itam lan mooy maanaam njariñ yi nga xam ne mooy
moom la màggal laa wala ki nga xam ne moom mi ngi ci fekk maanaam mi ngi fekk ci sëriñ bi ci cantale maanaam ci sant gi nga xam ne mu ngi koy sant boromam ki ci fekk di ko sant lan moom kooku la maanaam loolu lan la ko mën a jural ci sant gi daal cant gi. loolu am solo lool ndax mbirit maanaam waxtu bu amee rek war naa am jeexintal muy ak jaamu waxtu ko suñu borom bi suñu borom digal ak jaamu da caa teg ne lii ko def kat lii moo la ci fekk ci misaal inna salaata tanha waaw ani faxsa wal munkar nga xam ne julli moom suñu borom waxu leen julli leen nii rek waaye daa am lu julli jariñ muy gannaaw boo jullee ba noppi bu julli gi nangoo da ngay bàyyi ñaawteef yi bu dee koor la'allakum tattaqun kon lépp loo gis muy doon lu baax jaam bi bu koy def rek am ginnaaw bi am na résultat bu mu war a génne waat léegi ndigalu suñ ci baale buñ ko defee ba noppi ana lan la ñuy jural mooy borom Tuubaa lan la ci wax ne bu nga defee ba noppi mënuy jural kenn ku nekk xam ne ne sax ak cant moom daa war ab jàmm moom dégg nga alhamdulillahi rabbil alamin cant ñeel na yàlla mi borom mi ndefi bayit suñu borom bëgg ak cant ba daa bokk ci ay turam as-sakkuur cantaakoon bi moom suñu borom dégg nga kon cant lu féete kaw ba maanaam ba noppi it ak cant féete kaw ci mbooleem bu ñu def suñu borom xeeti xibaada yëpp ak cant moo ci féete kaw loolu yonent bi alayhi salaam wax na ko ci hadiisu qudsi yu dafa wax ne as-sukru xibaadatun minal xibaadaati daane akramuha wa asaduha as-sukru ak cant xibaadatun ak jaamu yàlla la waaye minal xibaadaati gu bokk ci xeeti jaamu yàlla yi ba mu ci bokkee muy ne afxaalu tafdil daan ne akramuha moo ci gën a tedd gis nga moo ci gën a kawe mu ak cant waaye wa asaduha waaye moo ci gën a jafe mu ak cant moo tax suñu borom da wax ne ñu niiw ci sama jaam ñi ñoo may sant waaye nag la in sakartum ku ma sant waat naa ne ma doli la kon ak cant moo féete kaw lépp moo tax iblis joxañ ko ne naa fexe ba duñ def lee ndax xam ne li ci bëlëru cant ak li ci suñu borom dige te it am na yeneen xeeti xibaadaat waaw waaye moom dana fexe ba duñ la sant rek waaw xam na ne maam conclure jég maam ak jaamu yàlla lii conclure bi mooy ak cant day mel ne moom iblis xam na li ci ak cant xam na li ci ak cant moo tax mu dakk ak cant taxaw fa ndax fi ne ak cant koo xas def moom noppi nga yàqule dégg nga léegi loolu nag bi mu amee sëriñ bi fi ne bala ngay ñëw sax ci njëriñ li war nañoo xam léegi Sëriñ Tuubaa naka la waxee nu màggale te léegi dañ ci dégg ay versions yu wuute yoo xam ne amaana it xiruk taalibe yi wala seenu bëgg rafet mooy tax ñu tàbbal ko ci waaye borom Tuubaa daana wax ne samay wax daa bëggul yokk bëggul wàññi wax na ko sëñ Mbàkke Juuf sëñ Teddu Juuf nee nanu bis sëñ Mbàkke Juuf nee na ko Mbàkke Juuf mu ne ko Mbàkke mu ne ko noonu Ahmadu suñuy wax képp ku koy yokk te tay ko baa nga koy wàññi te tay ko ne ko xur wañu wax sawara boo ci dëkkut itam da nga ci am ñeenti noor ak seen nawet ñetti noor ak seen nawet muy yokk waxam te tay ko baa nga wàññi ko tay ko waxoon na ko sëñ Mor Sekk di jàll samay wax daa gànt yokk gànt wàññi ndax boo ko yokkee barke ba dem boo ko wàññee barke ba dem daane fa boo dalee fi ma dale yem fi ma yem mu dugg ci xolu borom ngeen bokk jëriñu léegi nag moo tax faaw nu xam nag dëgg lan mooy cëslaayul maanaam màggal gi sëriñ bi daa wax ne bis bi ak cant la bi mu ko diglee moom sëriñ bi la mu ci njëkk a def loolu moo lay wan nan la ñu màggale wax naa la ci biir am na ci yoon woo xam ne sëriñ Amsatu Jaxate daa ñëw di siyaare sëriñ bi ne ko Xamsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko bis ni tay day mooy bis bi ma demoon ci géej gis nga xam boobu kon waaj ñu ko daa ñëw rek mu ne ko bis ni tay la woon mooy bis bi nga xam ne ci daa tukki woon liggéey sallallahu alayhi wasallam waaye liggéey seen mucc daan ne ko bis bu màgg ngi nii ci yéen bis bu rëy ngi nii daan ne bis bu mat a fonk ngi nii bis bu mat a màggale ngi nii wax ko ci bis bi ay ngëneel ak daraja yu rëy ba si am surtout mel na lu daanu génn ci jibaam bi juróom benn fukki dërëmi ngurdu ci jamono yooya ne ko sëriñ Mbàkke lii maa ko barkeloo ci bis bi sëriñ moom seen sut jaxate sëriñ bi daal koy nangu ne ko Xamsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko lii nga ma jox day laa fi yor ci xalaalan tayyiban yoo xam ne lew na ma sañ ko jëfandikoo te boobu wax nañu njëriñam gaal yaa ngi fees dell xaalis waaye ne loolu la sañ jëfandikoo loolu mooy li ko lew tam sañ ko jëfandikoo ma sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon ne ko waaye àndal ak moom nga dem ca jaba muy ñi ci boobu ñu ngi njëriñam nga jënd ca café ak suukar warga ak suukar nga indi tàngal ko ñu màggal ko bis bi gis nga kon bi ci njëkk mooy bernde café la ca defar ak warga am na ci yoon woo xam ne ku ñu wax sëñ Mut Buso rek sëñ Mbàkke Buso la mas naa ñëw jox ko addiyey bëy mu jox ko sëñ Moulay Buso ba ngeen déglu bànn si Moulay Buso mi ngi ko ci leeral ne ko Moulay teel ma gàtt bi naa la ko laaj wax nañ ne bañ demee ba jamono ñëw sëriñ bi woo sëñ Moulay Buso ne ko ana la ma la dénkoon mu ne ko Mbàkke mi mu ne ko demal nga weccikul ma ko am xaaf mooy xar bu mag waaye ku xam ci zaahir li nga xam ne aw bëy ku ko bëgg a wecci ko am xar dana xaw a jafe waaye ci nga xamee ne lu jóge ci borom Tuubaa lu gën lay doon dake bëyu kaabar la daa bokk ci loolu xeet loolu sàmm sa dañ ko xam bëy la boo xam ne dafa jafe bokk ci jiiri bëy yi nga xam ne dañoo
bëri jur bërim soow nga xam ne sàmm si dañ koy wër wax nañ ne mu dem mu daay ñi ñi dëkk Njaaréem xam nañ mu daay bi mu demee ca sàmm sa pël bi ko njëkk gis daa yàkkamte bëy wi dugg ci ay loxoom mu ne ko ku màgg ka borom Tuubaa daa bëgg bëy wii ñu wàcc ko am xar mu nangu ko ne ko duggal ci gétt gi xar moo sob jëral sëñ Moulay Bousso nee na ma dem xool xar ma ci gën a mag ma yeewi bi mu ñëwee jox ko sëriñ bi ne ma bis sàng mun càggee nang moo ko defaral maam nang moo ko rendil te boo koy ren bis boobu moo tombé fukki fan ak juróom-ñett ci weer safara ca jamono jooja boo ma ko defaralee rek na mel ne man maa koy defar te nga yéene li ma cee sant yàlla ca bisub dem ba gis nga xam ne ca bisub dem ba suñu taay sant te boo ko defee ba noppi nang ma ko saamal ñetti saam bu njëkk bi joxal ma ko soxna Anta Bali Bousso saamu ñaareel bi soxna Amintu Bousso mooy waju Sëñ Xaadir saamu ñetteel bi sarax na ne ko yéen donga yi daane bu dikkatee defee leen ko nii gis nga ak cant la waaye cant gi bernde la yaa ngi dégg am na ci yoon wi nga xam ne moo fës nag moom mooy yoon wi mu ko déglee sëñ Balla Fally Ceng te joxoon ndigal sëñ Mut Jopaxa te mu yóbbu ndigal la maa ngi teew léegi sëñ Cheikh Sarr doomu sëñ Mbay Sarr muy nettali loolu nga xam ne sëñ Cheikh Sarr nee na njëkk mu koy woote daa woo fere yi muy mag ñi ñetti fan na leen téye di leen berndeel waaye xamuñu lu tax mu leen berndeel te ñetti fan nag ci la wax sëñ Balla Fally jox ko njëgub gàtt na ko boo demee ca jaba nga jëlam fa am xar bi mu ñëwee mu ne ko nanga ma ko defaral la ma waxoon sëñ Moulay Bousso te boo ma ko defaree rek nanga ma ci yéene sant yàlla te boo ko defaree ba noppi itam ñu séddale ko ca saasa la wax sëñ Malick Ndiaye ne ko yéeneel ni leen man sëñ Tuubaa nee naa bis bii lépp lu waay am te man ko cay def na ko ci def ku ci yor ñaari xar te man defal mel ne Ibrahima na ko ci defal sant la ko yàlla boromam xëy na lañ ci dégg nga am ko menn ma nga bàyyi ba ci saa bis bii ñëw nga rendil ma ko sant la ma ci yàlla daane ko amul lu dul menn ma xar nang ma ko téel ba saa bis bii ñëw nga defal ma ko ci sant ma ci yàlla ndax yéen yow mal xiyaam yàlla du leen laaj Ibrahima bi leen laaj gis nga loolu moo ko waxoon maanaam moo ko waxoon sëñ ca la sëñ mu jopaxe jóge nag na ko Mbàkke day waxuma am xar waaye ganaar Ibrahima du ko am ci man sëñ Cerno Jaw nee nañu sëñ mu jopaxe bis booba ba ni mu fi jógee mësta dem tabaski te sëñ Taala ko waxoon loolu dégg ngeen si blaat nettali ko ci ak korite goo xam ne ab bànn ñiy teew ñuy dulu taari xam nañ loolu kon loolu lañ ci dégg mooy màggal gi bernde la sëñ Tuubaa dafa wax ne la dalee ginaar ba gëléem lu ci waaye am na ma ko ci defal sant la ma ci yàlla bu ma ci kenn xeebal ganaar bu ma ci kenn nawal gëléem daanaka ku ma ci defal lu toll ne ab tànk mooy xaaju fitin sama tukki bi géej gi yow man xam la ma ci jëlee du gis nga kon mi ngi tàmmalee wax kon ginnaaw boo ko màggalee lañ koy jëlee sëñ Tuubaa nee na màggal gi lépp lu ci waay def la dalee ginaar ba ca gëléem loo ci am nga def ko ci fas ca sant yàlla santale sëñ Tuubaa yàlla nee na yow man xam bu ñu ci àggee tukki bi géej bi li muy rëy lam ca góobe yow du lump yow loolu xam nga doy na sëkk maam doy na sëkk ci murit yëpp rey seen bopp ci bis bi waaye yému ca sëñ bi daan ne waxuma sax ku ci def ganaar waaye ku ma ci defal lu toll ne ab tànk sax mag ñi nee nañ mooy xaaju 15 sëñ taane boo ko ci defee sant la ma ci yàlla sama tukki bi géej gi la ma jël du yomal xiyam daal di àgg ci wax ne sax képp koo xam ne dem nañ ba ca bis ba te yoroo loo ci def nga yor ñaari mbubb na la jaral jaay mbenn def ci bis bi daal moom mii nga jaay def ci bis bi nag sama tukki bi géej gi yomal xiyam xawma ku muy umpaaye du yow gis nga loolu bokk na ci ngëneeli màggal suñu taa wax ci màggal gi dégg naa ci sëñ Moussa Xasaay yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko am nga ko introduit di ko laaj na ko màggal gi képp ku ko màggal lan la sunu borom di fayee mu ne ko ki nga xam ne màggal na ko bis bi màggasee ba mu juddoo ba fi màggasee mboolem na fa def ay bàkkaar yàlla jéggal na ko far na lépp set wicc la def ci ginnaaw bi màggasee màggal gi daane nag deesu ko bindal bàkkaar li feek déwén daa ñëwaat te màggal sewut waaw nga xam ne kon màggal gi moom day fari bàkkaar dégg nga si Musaa Ka nee na ku màggali bisab tukkeem ba jihaad nga ak nga umra nga am nga yool ba si Musaa Ka murid saadix la walliw la te it xam na it li muy wax ñoom mag ñu waxanti woon sëñ Tuubaa daa bind lu mel noonu dafa wax ne jaxalta sayriya sayru bi mooy dox bi mooy tukki bi mooy bi muy jógee Mbàkke Bari Jolof war ci fas war di dem ci tukki bi nee na sama sayru boobu fawqa ajjin wa jihaad nee na moo kawee aj gun nangu wa jihaad ak jihaad gun nangu waaye fil ajri ci bi yool wala yum ni ak barke wa fii kulli rasaat ak ngépp njub sama dox bi may dox te mooy loolu mooy màggal gi kon màggal gi lu rëy la lu màgg la moom sëriñ bi àgg na ci di wax yu bare sëñ bi sax àgg na ci dégg ngeen ko sëñ siblaat sëñ sa nett na ko nee na sëñ Tuubaa nee na bis bi bisu rawante la
daan ne ñaar bu ñu dendee kii fonk màggal gi kii ñàkk koo fonk ki ko fonk dina raw faaw ki ko fonkut ki ko fonkut dana gis ki ko fonk ba noppi di ko ñee faaw sëñ sel nit na ko suñu taa moo ko wax waaw daan ne lépp lu waay bëgg a bari le suñu taa ne lépp lu waay bëgg a bari le na ko suub ci màggal gi mooy gis nga xayyu la 18 mooy jàpp xayyu suñu taa daan wax ne xayyu safar la ko daa woowee sax man xayyu safar kon lépp lu ci waay def day dund rek waaye du dee gis nga sekkere boobu sëñ bi noonu la ko daa waxee kon loolaa ci tënk rek moom doy na sëkk ci wax waaye sëriñ bi ni mu toll rek la màggi toll ndax wolof daa wax ne bis du tuut daa ne borom lay tollool léegi bis bi nag bu toll ak borom Tuubaa kenn du wax day màggal ndax kenn ko toll suñu te amul waaye naka jaxal nii jalilil xaddiri duniyaa uxraa wal nawet badiri nee na man yàlla nam toll rek fa la ma dugal bis bi nag noonu la màggee moo tax ñi xam dëgg te am dëgg nag gis-gis bu sori yéemal wuñu bis bi ak benn bis kon loolu ci gàttal daal noonu la demee na ngi jég wax suñu na am na solo am na solo bu baax a baax ci leeral yi kon day mel ne màggal gi am na doye bu mag a mag boo xam ne si xëy na suma classe gi xëy na des nañoo xam maanaam dëgg màggal gi daal dëgg màggal gi ndax boo xoolee li nga si wax mooy loolu nga wax ne maanaam xaaju 15 bi nga xam ne ak loo xam ne day fari bàkkaar maanaam dafa mel ne maanaam njariñ li bari na lool day mel ne loo ci def rek da nga ko war a xeeb am na maanaam li nga xam ne moom laa lay laaj te mooy maanaam ki nga xam ne si nii dafa ànd ak sëriñ bi mooy maanaam murid bi nga xam ne dafa ànd ak sëriñ bi te boo xoolee dafa mel ne day mel ne màggale maanaam ndigal la daal maanaam ndigal la lu bàyyi ko sëriñ bi jëm ci taalibe yi léegi maanaam taalibe bi nga xam ne si xëy na dafa ànd ak sëriñ bi moom naka la war a maanaam dundee màggal gi ginnaaw bi mu nekkee ndigal naka la ci war a doxee jëm ak ban pas-pas la ci war a am ndax day mel ne li nga waxee si mag ñi ki ngay nettali sànq kii bi noonu day mel ne ñoom day mel ne ñoom am na fu ñu ko teg am na waaw boo ko comme loolu nga ci nettali day mel ne ñoom xam nañ maanaam dëgg dayoo bi léegi li nga xam ne moom laa lay kii rek mooy li nga xam ne moom ngay laabire maanaam taalibe yi maanaam dayoo màggal gi ak nan la ko war a waajee ginnaaw bi mu nekkee ndigal bàyyi ko sëriñ bi jëm ci taalibe yi waaw loolu am na solo lool man nag léeg-léeg may wax ne màggal gi benn ponk rek la du ñaar mooy bernde daa mel ne nag dafa ne ci la secret bi nekk waaw léeg-léeg da ngay dégg sax ñu ciy dolli yeneen moom laa wax ci si njëlbéenu wax fi màggal gi Sëñ Tuubaa xam nga sëñ bi munu gën a xam lu baax te bis bu ci nekkit xam na la ca yàlla xam li gën ci nun moo tax la ca yàlla rek lañu wax léeg-léeg da ngay dégg sax ku xër baaba ku baax sax yéene murid yiw laa ko ma tudde daana màggal kat baax na waaye bernde yi baax na waaye nag jaamu yàlla xam nga dañ ko xam ne maa mel ne ak julli yi ma ne loolu di ko soññee sax mooy yab sëriñ bi ndax jaam bi suñu borom da koo sàkk ngir mu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun da ngay dégg ñaara màggal Tuubaa bisub jaamu yàlla sant yàlla daane ne berne gis ngeen ko léegi ci pano yi loolu nag xam nga du waxee Sëñ Tuubaa léegi màggal Tuubaa bi ci misaal nga ne màggal Tuubaa bisub jaamu yàlla la léegi suba la màggal bisub lu mu doon màggal ba suba bisub lu mu doon xanaa kon bis mooy yàlla day mel loolu boo ko waxee day mel ne yeneen bis mi ngi mel ne yeneen bis yi kenn du jaamu ndax boo ne bisub jaamu yàlla kon dafa mel dañuy stocké xeeti jaamu yàlla yëpp ba màggal ñëw ñu jaamu wax suñu borom loolu du waxee Sëñ Tuubaa moo tax loolu ñi koy wax nañ ko bàyyi jëmmi ak cant rek mooy ak jaamu yàlla cant gi mooy ak jaamu yàlla te moo féete kaw ci lu nuy jaamoo bu dee julli woor asaka yooyu moom yàlla na ko digal ci képp nga xam ne ci yi nga xam ne mën nañ ko ak yi mu digal julli suñu boo na ko digal amut suba màggal ak ginnaaw suba màggal bis yëpp la ñu war a julli jaamu yàlla alquraanu karim des ko war a jàng amul bisul màggal am tabaski faqra'u maa tayassara mina alquraan alquraan du bisul màggal rek ak tabaski yëpp lañ ko war a jàng donte màggal da caa gën a yee maanaam da caa war a gën a bari kay dégg nga julli ji Yonent bi alayhi salaam yaa ayyuhal laziina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliiman xibaada yëpp noonu waaye màggal gi bernde la moo tax fi ne màggal gi bu ñëwee nga jàng alxuraan yëpp xasida yi Sëñ Tuubaa bind yëpp nga wàcce ko julli ba sa jëbi ñuul te rendi woo ginaar màggaloo yoolub julli nga am ak yoolub jàng alxuraan waaye amoo yoolub jàng ma misaal la ko mu gën a gàtt tabaski bu ñëwee nga jàng alxuraan julli def xibaada yëpp te rendi woo am xar ndax tabaski nga moom tabaski yoolub yee nga am waaye amoo yoolub tabaski noonu màggal gi demee day mel ne ay xibaar daal la yu fekk xibaar waaye nag bu ñu tënkee màggal gi rek maanaam
ku bernde te léegi ma dégg ko boo berndee te julli woo naa nga amu màggal loolu wax Sëñ Tuubaa déedéet mën nañoo soññe jaamu yàlla gi moom bis yëpp lañ ko war a soññe bu ñu bàyyee màggal ñëw rek ñu ne nañ jaamu yàlla jaamu gi moom bis yëpp lañ ko war di soññee te bis yëpp lañ ko di def waaye jaamu gi gën a màgg mooy ak cant léegi cant gi nañ koy defee suñu tànn ci bernde dama ko mas a dégg ci Cheikh Béthio yàlla na ko bàqi doon leeram dama ko mas a dégg ci làmmiñ laa mas a dégg mooy damaa mas a laaj Sëñ Saliou ne ko Mbàkke lan moo di cant Sëñ Saliou ne ma cant de bernde daana bernde rendi daana rendi tuur deret togg ñam bu baree bari te neex daana di ko séddale du am xaj ak seen di bégal yow ñi nga xam ne ñoom ngay berndeel jublu ci ma bég ci yow te jubloo bégal ñi ngay berndeel gis nga daana lii mooy ak cant lii mooy ak cant sëñ Habibu imam mu mag ñëpp xam nañ ko sëñ Habibu suñ taa moo ne suñ taa mas na maa woo ba ma ñëw maa ngi màggal gi nañ ko war a màggale ginnaaw bi nag maanaam yeneen yi war a gunge nag moom lu ci waay def baax na sëñ Habibu nee na suñu ne ma Habibu mu ne Mbàkke mu ne sama bis bi bu dikkatee màggal gi lay wax ku ko man na nga togg ñamu baree bari indi ci sama kër gi boobu mi ngi njëriñ togg ñamu bari bégal sa njaboot te bëgg ci yow dane ku ko mënul na nga togg aw ñam bégal sa njaboot te bégal sa bopp dane ku amul loo togg sëñ bu nee na bul toog solo soo dal xool koo xam ne toggul aw ñamam nga jëfandikoo ci ba suur dane lii suñ taa ko wax boo demee ca garabu Tuubaa si lañ mag indi na xisa bi ma la wax boo demee ca jàngal suñ taa suñ rag dafa wax ne baatu suur benn yoon la ma sa dégg suñ taa tudd ko muy ci màggal te suur suñ taa ko tudd mu ne suur moo tax suur farata ci màggal gi màggal bu amoon ay ponk bu ci njëkk muy suur loolu suñ ay indi na ko si bi boo ko nettalee nen te nee na suñ Tuubaa ko wax moo tax màggal kon moo tax ma la bernde la ak jëfandiku waaye nag ba suur waaye jublu ci nag sant yàlla ndax lépp mi ngi jubluwaay bi sëñ Saliou dégg ngeen mu ne Saliou day màggal gi li fekk ak gun ci màggal ba bis bi delsi deseete ndawal yi mel na naa fi gerte ci mbedd yi Saliou màggal guñ sëñ Saliou Mbàkke moo wax loolu te ak cant bu demee ba maanaam li fekk wuutiku ak ndamu ak mel na nga dafay yàq rek cant ak des na cant dëgg day wut ak ndamu waaye nag yow jubluwaay bi sa borom na xam ne ak cant la na fi ne ñaar dañuy den nga tudd sëñ Seexuna ma tudd sëñ Saliou nga togg maam nga jënd am xar ma jëndum xar nga rendi ko ma rendi nga togg ko joxe ko ma togg ko joxe ko ñoo bokk luñ def bokk nuñ ko defee bokk fuñ ko defee waaye bokkuñu jubluwaay bi tax ñu def ko man sama xar dama koy jënd ngir xërëm yi ma ko dégg ma def ko yow sama xar sant yàlla tax man mbugal laa cay jële ak bàkkaar yow xéewal nga ci jële ak tuyaaba day mel ne maanaam jubluwaay bi moom la suñu borom di xool moom kot lay xool waxtu wuñ ko jublu cee sant borom Tuubaa luñ ko def doyut boo ca leneen duggee nag moom leneen am ca waaye li fekk mi ngi doon sant le suñu Tuubaa suñu borom rek lu mu bari nañ xam ne loola moom suñu borom aw yiw rek la cay fay sëñ Issa Diène loolu maa ngi ko dégg sëñ Bass Mbàkke am Sëñ Abdul Xaadir mii yàlla fi yàgg te wér maa ko dégg mu ne sëñ Issa Diène am na màggal goo xam ne daa togg xéewal yu baree indi ci kër sëñ Tuubaa ji ndab yi bari lool nee na bi ndab yi bari sëñ bi génn yem ci ndab yi daane ana ko fi indi lii ñu ne ko sëñ Issa Diène mën nañ ma ko woon sëñ Issa bi mu ñëwee sëñ bi ne ko ana Issa lii nga fi indi loo ci jublu gis nga jubluwaay bi la sëñ taa xool mu ne ko Mbàkke xanaa màggal na la sa bés bi muy màggal gi mu ne ko Issa da ngay njëkkanteeg man ci sama bés bi gis nga da ngay njëkkanteeg man ci sama bés bi waaye Issa sama bés bi de danaa ko santaane sama dëkk ba tëdd bari Touba ne ko nag bis boobee bu ma ko santaanee mbooloo mu baree bari danañ wuyu si ci dëkk ba moo xam ne ku dul yàlla mi ma ko wooteel ak rasulillahi alayhi salaam xamuñu lim ba nañ toll moo tax suñ mosaam sëñ Saliou yàlla fi yàgg tamit da ngay dégg mu ne bis bi du bisub xibaadatu daan ne bisub xaadatu la sëñ Moussa Seye wax na loolu daan ne lu ci waaye def bernde ci gën a borom waaw daan ne itam na ngeen xam ne màggal gi ñi ciy ñëw nit ñi ci gën a néew jinne yi dañuy ñëw malaayika yi dañuy ñëw loolu sëñ Moussa Seye wax na ko kon bis bi nan xam ne noonu la ñore borom waaye noonu la ñore sunu borom ñi nga xam ne ñooy màggal si nag wàccaay mooy xam dëkk bi ñëw mooy Touba bëgg naa fi kii mooy ñi nga xam ne xëy ñëwuñu fi maanaam tey ñëw naka la ñu war a ñëwee ak ban wàccaay la ñu war am fi nga xam ne si maanaam mooy fa lañ jëm am na itam leneen loo wax balaa ñuy dugg fa mooy xëy na ki nga xam ne si nii amul nga xam ne amul ganaar xëy na yooyu sëñ bi li mooy li commencé ganaar ba gileem amu ci benn te am yéene màggal nga xam ne moom kooku sëñ bi da ngaa wut moom maanaam wutal na ko yoon woo xam ne si bu si jaaree day am yoolab ku màggal mooy maanaam ñëw fekk bërëb boo xam ne xëy na defar nañ xewli ba mu baax yow nga ñëw am ci yéene maanaam xewlu ci nga xam ne loolu suñ bi da nga ciy am yoolu ko màggal te boo dee xool ci gis-gis rek xëy na da nga naan kii kenn màggalul xëy na
doomu aadama waaw bu maanaam fekk jëfoo jëf ji rek ñoom dañuy jàpp ne amul màggal amul mag wér na te xëy na xéewal gi ki nga xam ne moo ngi ñëw di ci xéewlu te def ko ngir leen nga xam ne moom da ci jublu rek ngir santale sëriñ bi boromam xëy na xéewal googu suñu borom mën na ko cee fayee sax loo xam ne yow amaana yow mi ren sax doo ko ci am maanaam am na solo am na benn sirru bu nekk ci xéewlu gi maanaam ci jëmbi xéewlu gi si boppam am na sirru bu ci nekk bëgg naa taalibe yi maanaam ñu leeral leen ko baax a baax ba bisu ñëwee ñu xam ne bisub xéew maanaam jar na sax day jar sax xiifal waaw ndax xéewal gi lu ne nga si lu maanaam dégg naa ci yu yéeme sax ci xéewlu gi maanaam dafa foofu moom bëgg naa mu leer balaa ñuy jàll ci maanaam ci kan ñi war a ñëw dafa sam xorom incha allah ndigal suñu taa rek nuy jëriñ ndeysaan jërëjëf suñu taa lépp lu mu digal rek xamal ne jëriñ la wallaahi fi nekk ki togg aw ñamam ba mu bari lool la tax mu togg koy bëgg ko xéewloo tax wallaahi wér na de moo tax fi ne ki togg ñamam ki ko dimbali mooy ki ko lekk kii xéewal moo tax fi ne kii togg daa war a ñaan am ay lekkat est-ce que ndax bu toggee bu noppi gestu kenn lekku ko day mel ne kat la mu jëfoon da yéeme da koy jar sax day kon moo tax jël kon lekk ñi koy lekk ñoom it ñooy jàppale ñi koy togg yooyu toog wér na te day mel ne kenn mënu si dem base kenn mënu ci dem doo gis xew waaw kenn mënu ci dem bàyyi sa morom wér te na loolu itam lenn lu ci nekk ndigal la suñu daa moo ne yow mi nga xam ne mënoo togg mën na la jëfandikoo waaw te xéewal googu suñu daa dafa ne ijjaxat taxaami wa sharabi yaa karim shikran wa sukkuran wa sawaban laa yarim fi ne gis nga ñam yooyu muy ñam yi ak naan yi fi ne waxtu woo ca lekkee baa nga naan ca suñu daa neen am nga yoolub ku sant yàlla ci maanaam ci xéewal gi rek boo xéewal rek sikran est-ce que maanaam yoolub maanaam tudd yàlla taxaami wa sharabi yaa karim waaye sikran boo lekkee ci ñam yi am nga yoolub ku tudd yàlla est-ce que yaa ngi koy tudd am yool gi wa sukkuran boo naanee am nga yool ko sant yàlla est-ce que ba noppi nag yow mi ko lekk yool bi la yàllay fay sawaaban laa yërim du dog maanaam day wëy rek nga xam ne yow mi toog waaye yow mi lekk yàlla ngi lay sotti xéewal yoo xam ne ba jamono ji mi ngi koy sotti ngir da ngaa lekk ci xéewal li ne sant yàlla moo tax suñu tubaab daa wax ne kon képp koo xam ne amoo loo togg na nga sol daal xool ko togg nga lekk ci ba suur maam baru suur bi sax maam moo gën a bu leen xam nga suñu taa ñëpp xam nañ dana xiifal mag ñi li ci yéeme kay ba suur fi indi waaw xam nga suñu daan suñu Fallu nee na gànnaar bañ fay nekk ngëbu pepp ak kubéer sat lañ ndox lañu suñu taa jox bala ñu ko amaat waxtoo daa dellu si waat boo la cee ñu takk suñu digg di bind alxuraan rek bi ñuy ñëw céeri njolof gi seen xiif ba ni mu tare mësta bëgg ko lekk ba suur moom suñu ci baax kon bu demee ba benn bis ñëw mu ne nañ ci jëfandikoo ba suur kon bis boobu bisum ndigal la moo tax jëfandikoo ci ba suur Sëñ Alaaji Mbàkke sax na ko Sëñ Alaaji Mbàkke nee na loola day farata ci màggal gi ndax ndigal la suñ jaam lépp lu ñu digal fi ne bu ñu la woon demal nelaw yow sa nelaw yow moo gën sa jaamu yàlla loolu sikkul loolu moom suñ baax wér na de ndax am na ci mag ñoo xam ne dañ yéen ku ci mel ne Sëñ Habibu moom maam Cerno xam nañ ko doy maam Cerno la moom bokkutoon ci mag ñi daay julli moo ne xeeti julli yeeg yéen yi ibaada yi daawu ko def ndax ñu bari jàpp nañu maam Cheikh Fall rek bàyyi jullit si bi moom suñ taate loolu julli daa am lu mu ko digaloon bay loolu yaatu na ci mag ñi daana wax ne lépp lu baax lu mu baax te gisu leen ma di ko def baa ma di ko wax bu baaxee it baax du leen yéen ndax nit ku nekk meewam nday moo gën ci moom te yéen maay seen nday moo tax murid bi li ko Sëñ Tuubaa digal rek moo koy jëriñ wax na ko sëñ Ibrahima Jaane ca gànnaar Abdoulaye sama kër gii jàng jëriñu fi liggéey jëriñu fi sama ndigal rek fi jëriñ dégg nga moo tax jëfandiku gi moom daa bokk ci ndigal yi waaye yow yi màggal si nag léegi-léegi ñiy màggal si xaw nañoo am nattu suñ taa daa wax ne bis bu ñëwee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la gis nga maam wootin wee gën a doy waar maam li ñuy wax communication suñu taa da ko man xam nga bu doon woot daane kat sama màggal gi maa ngi ci woo mboolem jullit ñi day xat bu ko defee ñeneen ñi nga xam ne duñu ay jullit te bëgg a ñëw duñ ñëw te màgg yi daa yaat lool moom dégg nga bu dee woon maa ngi ci woo murid ba léegi mu gën a xat bu maanaam bu bëggoon a limite mën naa bañ a matal doon suñu taa lu mu bëgg man ko moom waaye xoolal li mu wax képp koo xam ne sama mbég sa mbég la moo tax màggal gi suñu taa wuwu ci kenn maanaam képp koo xam daal sëñ bi sa mbég la rek ñëwal képp koo xam ndëgum sëñ bi sa mbég la rek yow yaa ngi ci biir màggal maam suñu taa wuwut kenn waaye daqut kenn moo tax sax boo gisee benn waaye taxaw fenn du ma màggali woowuñu la di sëñ bi ñi woo mooy ñoo xam ne seen mbég mbégam seen mbég la gannaaw suñu taa mbégam du sa mbégee woowu la di yaa ngi dugal sa bopp waaye woowu la dégg nga am na seesa bu am foofu ci maam ci woote bi rek xam nga suñ moo tax communication lu suñu taa man ni muy wootee fi ne yow boo toog fi ne man ne màggali wu ma yaa ci dóos boo suñu taa mus laa woo ndax ñi nga xam ne mbégum suñ Tuubaa seen mbég la woo ñoom faaw rek dañuy màggali murit woo sax murit waaye mbooleem yéefari sax ñi nga xam ne gëmuñu yàlla sax ngi dangay gis ñoo xam ne suñu mbokk yi ci bitti réew mi dangay gis ñoo xam ne ci dundee maanaam duñuy jullit duñu sax ay jullit bay doon ay murit waaye maanaam
moom maa màggee ko dañuy teew bu wér te noonu lañ jëriñoo. dañuy teew te moom maanaam li ngay firndeel mooy li nga wax loolu jeex na ci woote bi mooy képp koo xam ne sama mbég sa mbéga waaw bu bis bi ñëwee moo xam ab julli nga moo xam loo mën a doon mën nga doon sax bàyyi loo mën a doon ndax sëriñ bi dafa yaatu waaye man dama ciy gis yoo xam ne ci maanaam fay ma ne yoo xam ne ci wallahi du maanaam duñu sax ay murid waaw mais dañuy bis bi man dama leen gis dañuy ñëw waaw muy li yéen moo xam ne day mel ne woote bi moom dañoo wuyu si daal yaa ahla barri yaa ahla bahri ndeysaan mi ngi noonu li bari saqaay mi ngi noonu laakin unaadi kullal bilaadi ilaa hamadi bilaa jalaay nga xam ne suñ Tuubaa dafa wuy ñëpp moo tax gis na irham jami xam waraa lay wax ak nafaxani wa biyan faxul waraa ak jaw fal fara lil waraa daane mislal maari nii maanaam doo dégg fenn waaw naan irham jami xam naas wala irham jami xam moom day mel xal waraa waaw ndax law laa nafru waraa la wax maa bittu fi dunya daane laylatul waaxid waat naa ne bu lu ko nag jëriñ alwaraa génn guddi la wax duma ko na ci àddina kon guddi gu mu fanaan rek jëriñ mi dee fi moom suñ taa moo ko fi bàyyi moo tax lam yabqa fil xalqi si waa man yadlubu barakati wa qad ataani matlabu la wax desul ci kaw suuf mindeef muy dox mudul ne mindeef moomee sunu barke lay sàkk nun Ahmadu Bamba bu ko yëgee ak bu ko yëgut gis nga moo tax suñ Tuubaa ñëwu fi ngir murit rek ba julli ñi dafay ñëw waraa ñëpp rek ñëpp waxuma la sax waaye dafa romb lii aw si la si urid wan faaxi biyal waraa yaa moo ni yan xan mi dafa suñ Tuubaa mindeef yëpp ko tax a jóg ndax yow saa sa wax naa la ko wa ma arsalnaaka ilaa lil aalamiin mu sax waaye ñëpp ngi si biir mission boobu doxee dox moo tax yow mi nga xam ne yow màggal si woo suñ taa woowu la waaye yow màgg suñ taa woo na la noonu la wootee te xoolal mbégum suñ Tuubaa nga xam ne ñun ñi mboolem lu ñuy def xasaay di jàngat lenn lu ci nekk dañ ciy dab mbégum suñ bi xamuñu ba xam am nañ ko ci déet dañuy rafet njort kay waaye benn bisa ngi nii boo xam ne tàngal sax boo ko jëndoon def ko ci mën na la waat ne bégal nga suñ Tuubaa te ànd nga ci mbégam te am benn mbégum suñ Tuubaa doy na sëkk ci àddina ak àllaaxira ndax koo xam ne yàlla da koy bégee yonent bi alayhi salaam di ko bégee kooku boo ko bégalee su faw yowmal xiyaam yàlla bégal la day suñ Tuubaa day jàng alxuraan ba yàgg mu wax aw bayit daan ne aayaatu rabbi kalkali tasru yow yàlla sa aaya alxuraan yi day bégloo sama xol bi mën Sëñ Tuubaa waaye nee na ci ñaaral xab bi yàlla damaa tontu ne ma yow Ahmadu xaaral ma tontu la nee nga ma sama aaya alxuraan yi da lay bégloo man nag du ma ne la sa xasida yi du ma ne la Tuubaa waaye sa lépp nga bégloo yow moom yàlla waaw moo ko tontu wa maaliki kulliyati yasurru man yàlla sa lépp may bégloo far Tuubaa kafe geeg donga yeeg màggal geeg murid yeeg lépp luñ la tuddaale rek man yàlla bégg naa loola ku toll noonu ca yàlla nag boo jëfee benn bis ci bisam ba mu bég ca texe nga àddina àllaaxira moo tax ma ne képp ko ne sama mbég sa mbég la bis bu dikkee def ci loo man ak loo mënut maa dégg ci waxtaanu sëñ Cheikh Fall Baye Góor mu wax ne màggal si Tuubaa jar na nga yor mbir mbubb jaay ko def yaramu neen ngir màggal ne dox ci mbedd mi ji ñaan waaw kii ñu ne kii de daa jaay boobu ngir màggal gi sëñ Moussa Baye Góor jar na ko nee na màggal gi jar na ko dégg nga bu dee Touba nag Touba ñëpp xam nañ dafa am war mooy boppam Touba kër la Touba rasahallahu taala sunu borom da ko aar sëriñ bi sellal ko def ko muy ëpp dëkkam wajjal ilaahi maskani Touba bat mislasmiha bi jeexi xayri man abad def ko ne turandoomu ci àjjana Sëñ Touba am nu mu fi bëgg ba tax na ñi nekk ci yeneen dëkk di wuy si nañ xam ne seen jikko yéen yoree ci seen dëkk yooyee buñ ko mënta bàyyi ngal la bu ñuy ñëw Touba nañ ko summee foofa ba ñëw Touba jëfe ndigal ba noppi bu ñu àggaatee nekkaat ci loola buñ ko mënee bàyyi moo gën ndax Sëñ Touba moom képp ku mu digal ki nekk Touba ak ki nekk Touba ci bokk yam lu baax moom ñëpp ko war a jëfee ci mboolem aalam yëpp waaye gannaaw mënoo ko bàyyi boo ñëw Touba da ngaa war a wàccaay nag ne yow dëkk ba nga jëm muy dëkk bu tedd dëkk bu mag dëkk boo xam ne ci zaahir nee nañ borom Touba fa la tëdd ci zaahir kon loolu kii ñëw di màggal si lépp lu suñu taa bañ ci dëkk bi te yaatu na Baye Fall yi gis ngeen ni ñu koy yaatale ak di ko soññee ci xeet yëpp rek lu maam lu yàlla bëggut yonent bi alayhi salaam bëggu ko suñu taa bëggu ci dëkk bi te ñun ñëpp xam nañ ni suñu taa bañ ci dëkk bi xam nañ li mu bëgg ci dëkk bi loolu kuy wàccaay di ñëw nga waajal loolu bul na itam
man de gis naa waa Tuubaa di ko def déedéet yow fexeel ba li Sëñ Tuubaa digle jëfe ko rek ndax bu jëriñu am yaa jëriñu waaye bu nañu man kat bu ma defee nii bu ma àggee waa Tuubaa déedéet yow loolu sa yónnewu ci yow fexeel ba yow moom bul bokk ci mukk ñi xotti war may Tuubaa ba yow mal xiyaam bu ñuy lim ñu ko doon xotti war may yow doo ci bokk waaye nag léegi la ngi sax ko naan man day bëgg naa def nanga waaye nag bu ma àggee déedéet loolu ndax day dem man ndax ne bàyyi gi day mel ne bàyyi gi yàlla taxut te bàyyi gi yàlla wa tax te sax gis nga Sëñ Tuubaa wuy si gi ni mu maam ni mu doyee waal fi ne xam su ma daa xam ne wóor leen weer wi muy weeru koor dane bu ngeen ko wooree xëy na ngeen amee ca ragal yàlla waaye xoolal màggal gi tey xoolal yow tey booy ñëw xeeti yi nga daan def yëpp ci xeeti mees ak xeeti kabak xeeti yi nga xam ne Tuubaa bëgg ko nga bàyyi ko nga ñëw Tuubaa Sëñ Tuubaa dimbali ba leeru dëkk bi dugg la nga xam ne boo àggee da nga ko daal di mën a bàyyi ci saasa gis naa ko ci jaar defaru jaan takk nag gis nga kon njëriñ loolu ndigal li bu ñëw bu ji foofu day mu dem amaat kese ndax bu daa àggee ba bëgg ko si daal da waa man ndax Sëñ Tuubaa ma bàyyi dëkk ba daa niwut fii Sëñ Tuubaa ma bàyyi fee day mooy Sëñ Tuubaa mi ne fii rek te mu ba nekk Tuubaa it muy mën mii ndax ñoom maa si bëgg Sëñ Tuubaa kon ndax la ma bàyyi Tuubaa mënu ma ko bàyyi fii ndax bëri Sëñ Tuubaa mi ngi dama jàkk dama xool madatali madada man laa yaxfa alayhi shay'un jutali bi axfa inna allaha laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa'i kon mi ngi ne la jàkk ji la gis yooyu yëpp xeeti maanaam mbir la yoo xam ne mi ngi ci dëkk bi de maanaam dëkk bu tedd bi di Touba dégg nga léegi rek booy ñëw itam nga xam ne yow it màgg dalaa war suñ taa niwut ñi dëkk Touba nañ màggal de mbir bi yëpp la wax fi ne ba ci sa liir bi doo ko judd tey boo ko mën a rendi gànnaar rendil ko defal ko ci bis bi xam ne moom ci murid la bokk yow nag bul ñàkk fayda ba waa Touba di la ko yóbbul bàyyi ba ñoom suñ seexu naa di reen di la berndeel yow nga ñëw di berndew rek te yow it da ngaa war def ne seexu naa ndax mbégum suñ caa sa mbég la kon donte sax da ngay ñëw jëndaale benn musu tàngal bu ko xeeb ci màgg gi la bokk waaye toog ne yàcc defoo dara ñu lay berneel baax na waaye bokk ci it ñiy def ci màggal gi da ko moom da koo gën loolu itam day mel ne ñu bare bari yëwuwun ci ndax dañu bari jàpp màggal gi moom waa Touba la war te màggal gi suñ Touba bi mu ko wootee daana ko def ci Daaru Salaam ak Njaaréem sëñ Fallu moo ko woote Touba 1946 la ko woote Touba ci sababu sëñ Mujj Paxa sëñ Touba moo ne ko woon li sëñ Cerno ñu ko nettali ab xalifaam sëñ Touba moo woon sëñ Mujj Paxa ne ko na nga xam ne ndigalul màggal gi ñu woote ko Touba yow laa ko dénk waaye da jotagut moo tax sëñ Mujj Paxa daana wax ne yàlla mën na lu nekk ba mu des rey ma te tàgguwuma ndax daa am ndigal loolu sëñ Touba sant te defaguma ko moo tax du ma fat mukk li fay def mu ndigal sëñ Fallu bi muy gën a ci jamono yooyee ba sëñ Moussa Mbacké wàccee ci Zahir sëñ Fallu toog 46 daa gën a ji daa dem Paxa gën a gi si Mujj Paxa mu ne ko waaw ko yow day na nga xam ne yaa fi bàyyi woon ne ko nag lii lenn dong moo tee ngay sëñ Touba mooy nga woote màggal gi Touba ne ko boo ko defee nag ngay sëñ Touba mu ne ko léegi laa koy def ba mu ñëwee la ko la woote màggal gi Touba mu sëñ Fallu at moomee ci la sëñ Mujj Paxa daa di waaj moom xam ne lam jege woon la ko suñu tax joxoon joxe na ko ndax daa bëggoon daal di dégg mu ne nañuy def ca penku ba muy màkk dama bëgg ñu def ko ci sowu bi nañu wuyu ñoom saa salaam di aji dama bëgg nag bisam bi bu ñëwee ñun ñëpp ñu daje dëkk bi teel bi Touba ngir màggal suñu Touba màggal ko màggale nii kon daal ci gàttal daal maanaam noonu la ñu fi demee ñu ngi jégg bu baax a baax ñu ngi lay sant bu baax ci leeral ga rek yàlla maanaam ci leeral yi nga leeral ci ki fi ne ak ki nga xam ne day bàyyi ko ci maanaam ci bitti di ñëw maanaam naka la war a ñëwee rek ci war ma jeeg ndax day mel ne dëkk bi am na xëy na wuti naa yeneen dëkk yi dafa am borom te borom dafa am nu mu wax ne noonu la bëggee maanaam dëkk bi mel ki fi nekk itam war naa bàyyi xel loolu maanaam xam ne kat sëriñ bi am na lu mu bëgg dëkk bi mel ko am na itam kii fi nekk am nu mu mel ba feneen fu mu dem bu ko gisee xam ne kat kii maanaam Touba la bàyyi ko maanaam identification bi da cee am solo nitu Touba fu la gis dañoo war a xam ne yow Touba nga bàyyi ko waaw te maanaam dañ cee war a am fierté itam ndax maanaam ñuy jóge si bitti xëy na ñoom maanaam fan ne xëy na maanaam liberté gan fee amuñu maanaam duñ ko am si biir dëkk bi te sëñ bi am na lu mu ci wax lu am solo mooy maanaam sëñ Saliou mooy bu dee da ngay ñëw am loo xam ne xëy na mënoo koo bàyyi maanaam ngalla na nga ci rus sëriñ bi nga rus ci dëkk bi bàyyi ko wala boog boo ñëwee ba jub dëkk bi kat bu dee ab mbuum booy summi la bu dee mbuum la nga summi ko bàyyi ko ci bitti dëkk bi boo ñëwee ba maanaam ba santale sëriñ bi boromam bay dellu suñ borom bu la defalee taw feex mu des fa maanaam xayru moo gën bu fekkee boo kii wut nag nga solaat mbuum ma àndaat ak moom nga dellu fa nga jógee woon waaye maanaam amal kersa yi dugal ko si biir dëkk bi daal ndax wax dëgg yàlla dëkk bu ñuy jariñoo la waaye dëkk itam bu nit mën a yàqoon waaw rawat man dama ci man maanaam nekkuma fi waaye dama ci bu ma ñëwee dama ci gis ne xëy na ñi nga xam dañ fay nekk sax fi
maanaam xamuñu dëgg dëkk bi te dëkk bi ñi fi ne day mel ne xamuñu xaw ma dañ koo xam di maanaam bañ a jëfe ndigal li xaw ma lu mu doon waaye ñi fi ne xaw ma nag liñ mën dëkk bi miin gi xëy na ndax mbir di nga ko miin ba yëpp ko te boo ko yëfee doo si jariñu te day mel ne ñi ne si dëkk bi xaw ma dañoo xam li sëñ bi wax ba pare bañ koo jëfe xaw ma daal waaye man moo dëgg yàlla am naa ci tiitaange goo xam ne si moom kenn xamul ma doon ndax maanaam sàmmanteewu nag maa war mooy te dëkk bi sëñ Tuubaa moom daa nekk koo xam ne si moom maanaam lu mu bëggul rek boo ko defee maanaam doo jariñu te ab safaan da la cay fekk maanaam sëriñ bi moom koo koy sëñ Tuubaa maanaam moom li mu bëgg boo ci newee da ngay yokk di jariñu waaye li mu bëgg itam boo ko defee waxtu wu ne rek maanaam ab safaan nga si jël te man maanaam damay wax gars yi lu bari ne leen xëy na doo waadama ak ni suñu borom bindee waaye dëkk bi moom maanaam waxtu wu nekk yow da ngaa war def sa xel yaa ngi Tuubaa daal maanaam di bàyyi xel sëriñ bi di ko bàyyi xel man nekkuma fi waaye wallahi boo ñëwee da ngay sax yëw da ngay tax tudd yàlla ndax dama naa leen yéen fi mu doon yàgg maanaam nekk ngeen ne ci dëkk bi yëpp maanaam miin koo xam ne si da ngeen di jàppale loo leen def la garaaw te lii mën na leen lor surtout sama sànq sama mbokki ndaw ñi nga xam ne ñu ci dëkk bi man maa leen di bàyyiloo xel bu baax a baax war mooy dëkk bi waaw te sëñ bi moom wóotiwul lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote waaw moom amul ko wutee ak yonent bi te boo xoolee lim lay tere moom la yàlla di tere boo xoolee moom la ci téere yi lim lay tere lim naan la defar ak bàyyi boo ñëwee moom ngay fekk ci téere yi comme day mel ne lim ñu tere moom suñu borom tere nañu ko lu jiitu waaye moom dafa ñëw ngir maanaam dimbali xëy na dimbaluñu maanaam ngir dimbali jaam yi loolu itam Touba moom maa ngi ciy bàyyi xel maanaam mbokki murid yëpp rek ñu bàyyi xel warma gi ñu fexe sàmmonteeg maanaam ak teggin yi loolu moom bëgg naa nga laabiri ñu ci waaw teggin surtout teggin ndax ay mbir kat ndax mën nga xam te comme ni ko borom xam-xam yi waxee ci nit ki kat boo xamee maanaam misaal bi si joxe ci mbaam mi ngi mën am mbaam tey ji nga saf koy téere xëy na xamul njëriñ ji waaw xëy na am na kattan yóbbu ko waaye xamul njëriñ liñ ko saf lan la ndax maanaam teggin yi tamit lu ci am solo la teggin gi ci biir dëkk bi maanaam ñun ñi nga xam ne ñu ngi si biir naka la ñu waree maanaam teggin gi nga xam ne si moom la ñu war a jox suñu diggante dëkk bi ak suñu diggante sëriñ bi waaw ndax day mel ne maanaam jëmbi sëriñ bi tamit ku màgg la te ku sell la te comme maanaam bu dee ci zahir mi ngi fii waaw xëy na loolu itam bëgg naa nga bàyyi loo ko xel murid yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax teggin yi waaw barkalla sëñ Cheikh loolu am na solo lool mooy ni nga ko waxee léegi daanaka yaatal nga ci lu yaatu loo xam ne ku dégg daanaka dana ci mën a jëriñu sëriñ bi moom waxuma dëkk bi waaye daana wax ne sama dëkk bu tedd boobu di Touba day waxuma dëkk ba waaye ko xamoon màggaay ba dëkk yi war dëkk ba sax dëgg neen warmaal ngir màggaay dëkk bi ngir màggaay dëkk bi maam Cheikh Rafal ba muy den daana wax ne Touba ay sëg la dañ ne du dëkkuwaay dañ ne Touba du dëkkuwaay maam Rafal xam ngeen ne moom amul sax kër ci ginnaaw lañ ko fi sàkkal kër muy janatoog mooy Baye Fall ga waaye moom maam yaakaar naa daana wax ne dëkk boo xam ne boo yàqoo fa ngay defaroo ji moo doom ko fa yàqoo fooy defaroo ji maam Cheikh daana wax loolu daane dëkk boo xam ne boo yàqoo fa ngay defaroo ji moo doom boo fa yàqoo na daane boo fa yàqoo nag waaw doo defar mukk moo tax seeb laat gis nga ko bi mu xamee loolu moom daa tegoon bakkan ci dëkk bi faw li Sëñ Tuubaa bëgg day am mboolem rakkam yi nga xam ne ñoo ko wuutuwaat ci xilaafa gi feddali loola ba ki Sëñ Muntaxaa mi gis ngeen jéego yi ngi te ni mu yaatoo te loolu lépp yërmande ndax dëkk bi sëñ ma jaxte nee na bari waa na ko dem di dëkki Tuubaa te xammee wër saahir sa ak baatin ngir ku fa mooy yàlla ñu ful sa mayya ku fa jaamu yàlla ñu ful sa mayya gis nga kon day mel ne maanaam mooy feneen maanaam yàlla ci bitti day mel ne moom moo gën a mooy seet daa mel ne mooy gën a sedd ka nga mooy ko ci bitti téeméeri junni yoon ni ki Touba ni nga fi mën a jaamu yàlla sëñ Saliou daan wax ne nee na benn jaamu yàlla Touba nee na yimut ak feneen nga jaam fa yàlla loolu nga xamoon wajjaxal bii daariya kal madina barakatan wakka xamatan masuna alayhi salaam daa wax ne kenn mënta boole ñaari julli ci diggante Makka ak Madina muy nga julli fii tisbaar nga boole ko ci Makka ak Madina mënta ne da nga julli fii ba noppi dem defee ko fee mu ne nag bu fekkee maanaam Makka ak Madina mënuñ ko sama dëkk mën na ko ndax yàlla day boole maam barkeb Makka ak barkeb Madina def ko ci Touba ci biir dëkk waaw moo tax nag waxtu fi jaamu yàlla lañ war a fay ke jaamu yàlla Madina ak Makka dañ koy multiplier nag fay la ko yow moom dañ koy plus jox la ko est-ce que dégg nga wax xajjatan li ma mi dafa itada moo jënd ala léegi dëkk bu toll noonu nag day mel ne ki fi dëkk sax moo war a wane yoon
ba ki fi dëkkut bu ñëwee mën a xam ni fi nekkee ndax léeg-léeg wax naa ko léegi am na ñoo xam ne dañ bëgg warmal dëkk bi waaye bu ñu gisee sama classe gi di defee noo xam ne dañuy mujj daan ne gannaaw Touba kat ña ngi koy def te tëriwu ko waaye ñi dëkk Touba bu njëkkee sàmmal sëriñ bi war may dëkk bi ci yëpp nag moo xam lépp rek ci colka gi ci waxin wi ci doxin wi ci jëfin wi xam ne Sëñ Laaji Mbàkke ne mbedd moo xam ne boo wax mbedd dëkk boo xam ne mbedd moo dugg dajeek borom mat naa warmaal wallaahi sëriñ bi moom mi ngi bàgg na ci dëkk bi te it kenn ku ci nekk yaa ngi fi am na ñeneen ñoo xam ne duñu ay doomu aadama ñu ngi ci dëkk bi ci biir dëkk bi te xàmmewoo ci kenn kon fexe ba am war ma ci dëkk bi maanaam loolu lu am solo la kon ñi nga xam ne ñooy ñëw ak ñi fi dëkk ak laawet lay doon ci li Seex Muntaxa di feddaliwaat ci nu war ko bàyyi nañ ko bàyyi mooy musique mees col gu gàtt football ak yaa ci aju yëpp te yooyu yëpp yàlla ñu ko njëkk a tere dégg nga kon yow mii ñëw itam noonu nga xam ne loolu itam ndax fi ne ndigal itam boo bëggee ndigal la jariñ la mooy da nga koy defee ni ko borom bëgg ndax mënoo ne diw laa bëgg nga ñëw ci këram ci misaal Sëñ Seexuna am këram daan ne yéen ñoo bëgg lépp yéen ñoo bëgg ñëpp ñëw leen waaye nag lii laay bañ sama kër yow nga ne Seexuna nga bëgg ba ñëw këram moo noppi la mu gën a bañ nga di ko ci kanamam dana la jëpp bu la mënta génn kër ga it doo ko neex du yemoo ki nga xam ne nag moom daa ñëw ci kër gi ànd ak Seexuna di ko bañ la lim bañ di ko bëgg lim bëgg yéen ñaar bu ngeen bokk ne ci kër gi it ni ko kii di gën a jegee doo ko gën a jegee noonu da nga xam loolu te kenn ku ci nekk alal ji ngay financé ak li nga def ci màggal gi bëgg nga nag nga gisaat ko kon lii tax nga ko gisaat mooy fexeel ba defee ko ni ko borom bëgg te weesu bu defe ko lépp tege ci mu sell ni ko Cheikh Mountakha Mbacké jàngalee am na ci lu sëñ ci wax léegi loolu lu mat a bàyyi xel la muy it suñ moom fu nañ ko war maale bi dëkk bi ak bi dëkk bi ba ci ñi nga xam ne it dañu yor ay nataal di ko def ci lu mel ne xeeti yii léegi dama ko gis waaw ci mbubb yeeg waaw da nga gis koo xam ne da nga koy gis fu ne waaw ci réseaux sociaux yi nga xam ne ma gis naa ci boo xam ne ci biir lii la def ci nataalub Sëñ Tuubaa wër la ko kii bi def ci numéro ak yooyu nga xam ne boo ko joxee am Saliou Fall boo ko naanee ba noppi xelam ci sànni rek la ko def boo ko sànnee nag mu ne ca mbarit ma ku toll suñu tàgg nataalam mi nga xam ne Sëñ Saliou da ko war maaloon ba boo ko mas a gis day tuuri xéewal benn ba mu ci amoon nga xam ne daw ko sax nangu moom Sëñ Saliou benn ba koy séblaat joxoon séblaat jox ga mu ko joxoon taxal mu fonk ko waaye da ko dugg ci néeg boo xam ne da koo muur bu daa dem ca nataal ba danaan diw ñëwal gunge ma ci nataal ba moom Sëñ Saliou Seexuna Faat Ja tawam bi nataal bi doog a génn jamono séblaat ba nga ko wanee daa daanu xam sëñ Sàmbay mu baax ma borom xam-xam bu réy ba dégg ngeen ko mu ne man Sàmbay ne jàkkantaar Sëñ Tuubaa lam ma mën a may ci yàlla amul gën a jaamel ko mën a may wax na loolu léegi nataal ba toll noonu nga mën ko def ci ay tiset yoo xam ne yu gën a la ñu koy demee wanak boo ko solee boo bëggee tour ndox dugg ci dus bi ak nataalu Sëñ Tuubaa bi boo naanee sànni def ko def ci ay kap def ko ci ay masque ñaxeeti ñàkk waruma googu bari waa na lu loo xam ne bëgg nañ ko amuñu ko moo ko xañ Sëñ Laaji Mbàkke nee na bari waa na lu dëkk bi lu réew bi bëgg te war a caa jotuñu nee na ñàkk waruma Sëñ Tuubaa moo ko waral rawatina nag nataalam bi rawatina ñu koy def ci néegi nii nekk ak seenu njaboot loolu wax na ko moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la nataal bu nekk mën nga ko cee def wane sa li ñuy wax sa affiche loola war nga ko maa def ñëpp xamee ne yow mi yaa moom lii waaye nataal Sëñ Tuubaa bi moom li ci yàlla mooy saal bu mel nii nga defar ko ba mu jekk def ko ci boo ko xoolee sa xol di sedd nga mën ci amee lu ne waaye bu tasaaroo noonu day dem ba jeexantal ji mu war a suñu xol day mel nataal nit ñi rek mi ngi mel sama nataalu bàyyi ak nataalu bàyyi keneen da ngay dem ba yemal nataal Sëñ Tuubaa bi ndax buñu jëm ba def ko ci mbalit ma jeexantal bi mu rekk sa xol sax day dem ba day tawxiid jooju mooy jeex ci yow kon loolu maa ngi ciy laabiré képp koo xam ne yor nga société baa ngay liggéey te set baa loo mën a liggéey te bëgg koo jàllale mën nga koy jaaree neneen ba mu jar waaye nataalu Sëñ Tuubaa bi moom nañ ko warmal te Sëñ Tuubaa tax ak jumaa jege ci aju yëpp te rek Sëñ Saliou daana wax ne képp ko koy ñàkk warmal askan woo bokk yaa ca gën a néew barke maam yaa ca gën a gàtt fan te loolu xel comme ñu fa nekkoon Sëñ xam ne ku bañoon ku tuux ma sax waaye tur Sëñ Tuubaa ko koy tudd ci dulu dara da ko bañoon am na bés mu toog ci biti am dong buy waat daane barke Sëñ Tuubaa Sëñ Saliou dana ana kooku daal ko wóom ñëw mu ne ko bu ma ko déggati daan ne boo mënta ñàkk a waat na nga waate Saliou Touré mii wala man mii te nga bàyyi fi kooku yi bisu keroog Sëñ Saliou Touré tudd daane askan daane képp ko koy tudd ci lu mat a tudd moom Sëñ Tuubaa askan woo bokk yaa ci gën a néew barke yaa ci gën a gàtt fan waxuma nag moom nataala mi nga koy ñàkk war ma te képp ko koy def njaay mooy jaay nga ci teg wala boo ci amee dara lépp ordonnance nga koy jëne loolu moom lii may wax nii képp koo xam ne gëmoo ko seetlu ko def ko ci nga jël alaja jal doo ko jëriñoo te ordonnance lay jar loolu lu mat a bàyyi xel la
suñ te yàlla da koo màggal da ko warmaal da koo màggal da ko warmaal kaw nu basirin mutakallimin liyaa bi qadri saatihi ajalla kulliyaa yàlla nam tolloo màggale sama lépp la màggal na kon ku màgge noonu nag war ngaa warmaal léppam màggal léppam kon noo ngi jégg lu baax baax si seew naa jërëjëf waay ci leeral gi nga am la solo man damay ñëw fi nga daanelee rek mooy xëy na ci ñàkk warmal sëriñ bi ndax loolu tamit am na day mel ne am na lu ci ne loo xam ne si xëy na maanaam bu ñu yeewu dëgg bàyyi si xel mën nañ comme ni mu ko waxee rek mën nañoo yàqal lu bari mën na dox suñu diggante ak sëriñ bi te comme ni mu ko waxee comme ni mu ko daanelee sëriñ bi de maanaam day ko màgg man xam naa kilifa yoo xam ne si duñ jaar sax si tur wi ku baax ke la ñuy wax ak ku tedd gi waaye doo dégg mbukk ñu maanaam ñu jaar si tur wi comme soo ñëwee boobu maanaam nga xam ne moom nga ci def moom ñu ngi koy bàyyi loo xam mbokk taal yëpp ñu bàyyi si xel waaw di ko maytu bu baax a baax ndax kat lu mën a ñàkk la wax dëgg yàlla maanaam bëggub dërëm nag maanaam ba xañ sa bopp sëriñ bi moom dara rey àdduna jëru ko dara gaa jër kon waaw ñi ngi xam naa ñi ngi wàccee foofu kàddu gi maanaam di ko jaajëfal Sëriñ Saliou ci leeral gi ak ci xam-xam beeg yëpp rek waaw kon ñi ngi lay ñaanal suñu borom maanaam taxaw la guddal saw fan may la wér bak Sëriñ Tuubaa nga am ngërëmal sëriñ bi ci yoon bi nga xam ne ci nga koy liggéeyee ci bàkki Ibra waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan ñu fekk màggal gi te tal ko waaw bàkki Sëriñ Tuubaa ñu ñaanal tamit xewlukat yi ñoom tamit ñu bàyyi xel bu baax a baax bu jëree xiifal ngeen xiifal bu baax a baax di xewlu gi am na solo am tey suur waaw jar na xiifal bu baax a baax kon ñu daane foofu kàddu gi di la jaajëfal bu baax a baax di ñaan ci bàkki sëriñ bi li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko suñu borom defal jaare ko ci sëriñ bi bàkki Seexul Xadim waaw léegi li nga xam ne ci li nga ne di ci yëngu mooy ci liggéey sëriñ bi nii yàlla nga ci am ngërëmalu sëriñ bi barke Sëriñ Tuubaa ñu ngi la koy ñaanal baax a baax di la ko dagaana ci sëriñ bi waaw yàlla nga ko am rek barke Seexul Xadim ñu ngi la koy ñaanal baax a baax xam naa ko bu ko defee dana bàyyi rek nga daal di tëj incha allah ñu ngi sant bu baax a baax ci ñaan di wax amin suñu taa boole ñu lépp barke xasaay di bëgg loolu ci jotaay bi ndax moom jotaay gën a tedd jotaay bi ndax màggal gi moom ku nekk ci war a wax ndax suñu taa ak cantam la waaw kaay den sant ma yàlla la wax ñun santuñ moom mooy sant mi ngi mel ne rek suñu taa nekk Sëriñ Tuubaa gi nekk fa moom woote cant ñu naan suñu taa ay ak cant nga xam ne day def carte maam afisam def avant première am yëpp ñu naan suñu taa koy def ko ci jàppale na xam ne dana bëgg mi ngi mel ne Sëriñ Muntaxaa mii tey bu amoon bis nga taxaw yo taxawaay boo xam ne bokk koog man mii ni mu taxawee doolu yemaleeg man boo coy sonn di ko istati ak di ko soññee kuréel boo gis nga wax ko bu bëgg ñëpp ñëw ci Muntaxaa dana xam ne yow mii jàppal nga bis bi képp ku sonn bis bi nag nun suñu taa bët boobu la lay xoole kon nii ngi sonne nii nan xam ne suñu taa ngi gis te xam na ne nun nu mu gàtt ñoo ngi koy jàlleel bisam bi kon yàlla na jàlle nun suñu biir faaw sant suñu Muntaxaa mii baax a baax di sant suñu Seexuna ak mboolem waa daara ji yëpp bàyyi wu kenn waa xir sot naa jërëjëf ci borom Tuubaa ma tàmbaleeti te wax la feeti te xam le feeti njëriñu màggal ma tàmbaleeti te wax la feeti te xam le feeti njëriñu màggal ku jóg di màggal li yàlla màggal dees na la màggal danañ la jiital